voilà ba tey ñun ak yéen ci cours Annaba TV mbokk yi kon xam naa ne fii lañ yemoon ak yéen donc installé woon neen lépp taal neen seeni base de données def neen lépp ba yemoon neen fii ba mu bindal ñu bienvenue sur WordPress. Avant de nous lancer, nous avons besoin de certaines informations sur votre base de données. Il va vous falloir réunir les informations suivantes pour continuer. Donc 1, nom de la base de données. 2, nom d'utilisateur MySQL. 3, mot de passe de l'utilisateur. 4, hôte de base de données. 5, préfixe de table. Yii yëpp bu leen ci inquiété wu dinañ xam pas à pas la ñuy demee dinañ xam naka lañ koy def. Donc pour nga comprendre que mooy WordPress bala nga kaa activer que ça soit local la wala si serveur bi la foog nga am base de données. Donc site dynamique lay doon, donc foog nga am base de données boo xam moom mooy gérer données yi. Donc base de données boo ko bëggee comprendre mooy par exemple supposons nga ne da ngay créer site boo xam site blog la wala site boo xam site e-commerce bu nga ciy jënd ak jaay. Donc site bi normalement dina am ay table, c'est-à-dire dina am par exemple site blog la dina am commentaire, dina am article dina am photo, dina am vidéo, dina am nangam, dina am article, dina am idée, dina am nangam. Loolu yëpp ay données la yoo xamante ne dafa am foo koy denc. Donc fi nga koy denc foofu moo tudd base de données. Donc WordPress base de données MySQL lay utiliser. Donc pour nga installer WordPress ci sa local dafa la laaj information yi ci sa base de données. Donc information yi fan lañ koy jëlee comme ni ñu defoon rek dañoo defoon localhost phpMyAdmin. Localhost kese lañ defoon pour accéder ci fichier WordPress bi. Donc si pour ñu accéder ci base de données bi dañuy def localhost phpMyAdmin. Donc balaa loolu tamit ñu xool ba xam si ni lii tàkk na MySQL bi ndax tàkk na. Donc bu fekkente ne tàkk na ñu bàyyi ko noonu comme ça mu na tàkk, mais su fekkente ne tàkkul li ñuy ñëw def nii du normal dañuy confirmer ba xam tàkk na. Moo tax instant bi ñu naan taal dañuy tàllandoo ñaar yëpp parce que ñaar yëpp ñooy demandoo. Donc soo neexee sax mun nga bës fii nii mu yóbbu la directement ci fichier localhost phpMyAdmin nii nañ koy gis nii, mais dama préféré ñu bind ko comme ça comme que dañuy jàng pédagogiquement ñu comprendre lan mooy xew ci suuf. Donc localhost, donc bu ñu bindee localhost ñu ngi ci ban fichier local bi. suñ ci defee slash dañuy teg phpMyAdmin. Donc comme ni ngeen koy gisee bind ko ba mu mat nga def entrée. Voilà comme ni ngeen koy gisee dina la indil interface bi. Am na ordinateur yoo xamante ne mun nga ñëw def loolu localhost /phpMyAdmin mu indil la benn interface boo xam da ngay connecté interface pour connecter la. Loolu bu fekkente ne Windows nga yor connexion bi nom d'utilisateur bi root lay doon root naa leen ko bindal suuf description. Root kese ngay bind R2O ak T. Mot de passe bi bul def dara bàyyi ko noonu. Bu fekkente ne Mac nga yor généralement day àndaale ak mot de passe, mais toujours root ngay def tamit. Root ngay def ci utilisateur bi def root ci mot de passe bi donc mu ñëw. Donc boo defee loolu ba connecté rek di nga am interface bi ñuy gis nii. Léegi nag fii nii la ñuy créer seeni base de données. Fii nii la ñuy créer seen base de données. Fan la ñuy dem fii lañuy ñëw nouvelle base de données, foofu la ñuy ñëw. Donc nouvelle base de données comme ni ngeen koy gisee création d'une base de données. Donc fii la ñuy bind turu base de données. Tur boobu nag ñuy bind dañ koy garder parce que moom la ñuy joxaat boo leen fàttali ko WordPress yenn information lañ laajte. Xool leen daf ñu laajte nom de la base de données. Donc tur boobu noonu la ñuy ñëw créer nii. Par exemple sama base de données maa ngi ko tuddee Annaba TV. ñu bàyyi loo leen xel base de données tur bi kenn du ci def ay espace ak yooyu noonu. Donc bu fekkente ne da nga soxla espace ak yu demee noonu mun nga def _8 genre yu demee, mais base de données bi bu ci def benn espace donc ama tuddee ko Annaba TV par exemple amul benn espace comme ni ngeen koy gisee ni. Bu fekkee ne ma soxla woon espace mun nga def _8. Voilà donc comme underscore mooy lii. Donc pour ñu bañ a tarder rek tuddee naa sama page bi Annaba TV, sama base de données bi Annaba TV comme ni ngeen koy gisee. Donc automatiquement damay créer leneen li des amalu ñu solo pour l'instant. Base de données bi fii daanaka benn yoon bii rek lañ fiy dugg parce que amuñ fi soxla lu bëri. daf ñuy gérer table yi automatiquement suñu créer suñu page WordPress. Donc automatiquement ñu def créer. Donc la base de données a été créée. Voilà donc xool leen mu ngi ñuy demander pour ñu créer table. Fii nii duñ créer dara
automatiquement WordPress mooy comprendre bu ñu ko joxee information base de données bi moom mooy comprendre ban base de données mu ñëw bu dugg si créer ñu table yi ñu soxla yëpp après dinaa leen ko woon comme ni ngeen koy gis nii aucune table n'a été trouvée dans cette base de données donc amagul benn table nañ ko bàyyi nii bu leen laal bul exécuter bul def dara demal rek directement si fichier WordPress bi nga nekkoon donc maintenant c'est parti. Maintenant lan lañu laaj comme information nom de la base de données nom de la base de données mooy nom base de données bi nga ko jox mooy comme man par exemple Annaba TV laa ko jox amul benn espace yow tam bul bind nekkul Annaba TV nga war a bind mais nom bi nga def si sa base de données boobu nga war a bind bàyyi si xel bu baax identifiant bu route la route après dinaa leen woon fan la ñuy changer identifiant gi demee mais par défaut route la mot de passe bu fekkee Windows nga yor amul mot de passe bàyyi ko noonu fekkente ne MacBook nga yor day ànd ak mot de passe souvent dafa route localhost bi bàyyi ko noonu parce que on travaille en local WP aussi tamit dinañ si gën a leeral si kanam dinañ ko bàyyi noonu pour ñu installer rek parce que vidéo bii nii li ko tax a jóg tey moom mooy installer WordPress donc automatiquement lii mooy information yi nga xam ne dañ ko soxla donc nom de la base de données donc dañ koy jox nom bi nga xam ne moom lañ créé si base de données identifiant base de données bi route la localhost fichier sur local la ñuy travailler pour l'instant WP bi ñu ngi bàyyi ko noonu maintenant envoyer c'est parfait comme ni nga koy gisee nii instant nii moom jàll neen si benn yoon bu njëkk bi donc lu si des rek mooy ñuy jox seeni site bi nan la tudd ak yu demee noonu yenn information yu ndaw pour interface WordPress ñëwal ñu donc lancer l'installation bàyyi leen xel chaque fois gis nga lii nii moom dafa war a tàkk bu tàkkul rek doo am dara voilà donc interface bi moo si des donc bienvenue. Maintenant fii nii daf ñuy demander si ni site web nan la tudd si ni site web titre site web bi nan la tudd par exemple ma tuddee ko par exemple Sénégal wala non par exemple blog laay créé ma ne xibaar Sénégal exemple boo neexee fii moom mun naa fi def espace yu demee noonu yëpp mun naa ko fi def xibaar Sénégal mën naa def majuscule et tout maintenant def naa xibaar Sénégal identifiant comme genre li ngay joxe identifiant moom mooy li ngay joxe booy duggaat ci site bi par exemple ma joxe sama identifiant Mor Mbacke par exemple BATHIE par exemple 98 voilà fii nii boo leen bàyyee xel WordPress moom moo la générer benn mot de passe forte boo xamante ne automatique la ko générer su la neexee mun nga jël mot de passe bi nga utiliser ko parce que mot de passe bu forte bii nii kenn mënu ko pirater genre de moom moo la koy générer automatiquement soo neexee nga utiliser ko su la neexee tamit nga changer mot de passe forte boobu parce que mënoo ko jàppat ak yu demee léegi man pour ñu bañ a sonn rek naa def benn mot de passe boo xamante ne comme dañuy def ci vidéo yi nii rek. su la ne comme explication la kon mën naa def benn mot de passe boo xamante ne par défaut la rek 1 2 3 4 5 6 7 8 yow bu la neexee mën nga def mot de passe bi la neex donc caché gis na su ma neexee ma caché ko bi may bind su ma neexee ma affiché ko donc mu ngi may defal fii benn signal mu ngi may très faible mot de passe bi dafa faible trop ma ne ko confirmer ma ko garaawul gis nga confirmer l'utilisation du mot de passe faible soo ko caché wul doo dem donc maintenant fii mun nga def sa adresse mail rek. mun nga def sa adresse mail même mun nga def aussi mail boo xamante ne comme que local la ñuy utiliser yu demee noonu bu la neexee mun nga def sax mail boo xamante ne doxul mais pour bu ñuy demee bay liggéey projet boo xam dafa sérieux fii lan lay laaj adresse mail lay laaj kon donc dañ ko jox seen adresse mail rek ñu bañ a nekk di lijjanti fi muy li muy liggéey ak yu demee noonu donc adresse mail la laaj moom lañ koy jox. maintenant jox nañ ko seen adresse mail ba pare fii mooy demander au moteur de recherche de ne pas indexer ce site donc pour jox par exemple boo bëggee rechercher benn mbir da ngay ñëw fii nga recherche n'est-ce pas donc bu fekkente ne coché nga foofu noonu daf lay wax moteur de recherche par exemple ay Google ak yooyu du ñu indexer page boobu noonu duñ ko teg ci yoon boobu noonu sax page bi kenn du ko gis daal c'est-à-dire donc boo fekkee coché nga ko su fekkee coché woo ko moteur de recherche bi mun na gis page bi voilà donc li ci des daanaka desul dara def nga information yëpp léegi nag li nga war a jàpp mooy sa identifiant ak sa mot de passe bi nga def bàyyi ko xel parce que dañ la koy laajaat léegi pour nga dugg ci sa site bi donc installer WordPress instant bi nag moom daanaka jeex na léegi ñu yegg ci cours WordPress cours pratique yi parce que li ci ginnaaw yëpp mënoon nañ ko considérer comme théorie mais maintenant ñu installer ci WordPress jeex na tàkk amatul leneen loo xamante ne moom mooy li fi des
donc ñu xaar installation bi peut-être mën na jël temps normalement mu ngi noonu jëlul temps sax. Quel succès comme di ngeen ko gisee WordPress est installé merci et profitez bien léegi maintenant la information bi lay jox identifiant Mor Mbaj 98 laa defoon sama identifiant mot de passe bi nga xam ne moom laa defoon loolu la may wax donc se connecter comme ni ngay connecter Facebook ak yooyu rek léegi identifiant bi ma laaj bal la Mor Mbaj 98 n'est-ce pas loolu laay defaat rek Mor Mbaj 98 laay defaat moo nekkoon identifiant bi mot de passe bi moo nekkoon lan 1 2 3 4 5 6 7 8 yow bàyyil xel li nga defoon ngay defaat léegi sa souvenir de moi comme par exemple su ma ñëwaatee navigateur bàyyi ma xel loolu boo ko bësee noonu la lay def soo ñëwaatee rek doo fi nekkaat di bindaat sax yu demee noonu donc se connecter direct soo neexee mun nga enregistrer sa mot de passe bi aussi comme ni nga koy gisee ni enregistrer mot de passe comme ça boo ñëwaatee mot de passe doo fi nekk di ko tappaat mais du ma ko enregistrer parce que dama bëgg comme si pédagogique lañ nekk chaque fois ñuy tapé daf ñuy jàngal ñu comprendre lan mooy xew si mbir yi donc enregistrer ma ko voilà maintenant tableau de bord yegg si nga si cappaandaw ga nag xaw ma nuñ koy waxee si olof yegg si nga ci mbir yaa ngoog yegg si nga ca yaa ngi ci biir tableau de bord bu WordPress donc yaa ngi am article média page commentaire apparence extension utilisateur outil réglage réduire menu donc lii yëpp yaa ngi koy gis maintenant loolu la ñuy war a jàngalante pas par pas naka la ñuy def ba am seen site bu web boo xamante ne buy marché la 100% donc boo defee fii nii aller sur le site di nga gis site bu sini site bi par exemple sini site na la tuddoon xibaar Sénégal mu ngi noonu donc sini site nii la mel pour l'instant sini site nii la mel instant yi rafetagul defagul dara dinañ fexe nag ba defar ko ba créer ay menu ak yëpp ba mu nekk sini site boo xamante ne ñun ñoo ko defar carrément donc mbokk fii la ñuy yem ak yéen vidéo yi ñëw ñu jàllaat si beneen mbir à bientôt.